Fall Info Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer. La ilaha illallah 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 la ilaha illallah. sëñ Maam Cheikh Fall ci ndigalul kilifaam yi toog di Maam Lamp Fall mii ak i kilifaam ne ñu ngi nuyu murit yi yëpp ci ndigalul sëriñ Amdi Khady Fall di leen jaajëfal itam bu baax di leen sant itam bu baax a baax ci turu sëriñ Amdi Khady Fall di leen dalal itam nag ginnaaw bu ñu nangoo jëf ji di leen wax it ni jëf ji kat sëriñ bi nangu na ko te bu ko nangoo rek Maam Cheikh Ibrahima Fall nangu na ko ndax mooy moom tey jii nee na jëf ji nag jëfi muridullaahi saadix la jëfi positif la nag tey wane it bëgg gu mat sëkk wane na it dogu gu mat sëkk wane na it ak jaayante ndax fi réew mi toll nee na nii ngeen ñëwee ak li ngeen indi firndeel na ni li sëriñ bi waxan moom sëriñ Touba tolluwaayu jamono du ma jublu murit yépp nag foofu lañu war a nekk ndax li suñu ëblaat waxan nawet bu nangu xol yu nangoo ko gën nee na yéen nag am ngeen xol yi jëfal sëriñ bi te jox ko li ngeen yor kon nag sëriñ baa ngi ñaan xiiwal yi yal na yokko bu yokkoo yal na barkeel la ca des nag mooy sëriñ bi wax na ni ginnaaw jëf ji ngeen indi nee nañu fabuwaat te taxaw tem te doolee jaayante ba li ñu bëgg ci weer wi ba moom li mu bëgg ci weer wi mu am ko te nu bokk ci ñi koy amal rek sëriñ baa ngi leen sant bu baax di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal bu baax nee ñu ngi sant jëwriñ ji nga xamante ni moo ànd ak yéen muy sëriñ Sërif Njaay ak mboolem jëwriñ yi mu àndal nag ak bokki boppam yi mu àndal ak bokki taalibe yi ndax moom wax na ko léegi ni jëf ji ñi mu àndal li ci ëpp ñoom la waaye nag ñun nag noo ngi koy wax ni ko ci sëb taxawaay la nag ndax saxaar bopp baay lonk bopp ba nag bu amul doole du mën a lonk lu bari moom nag mel na taxawaayam moo tax lii mën a am tey kon nag suñu baa ngi ko sant bu baax di ko jaajëfal bu baax di ko ñaanal di ñaanal mbooloo mi jërë ngeen jëf nan taalal sëñ bi ñaan. Kawsara Fall Info Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer.